xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy doo rek teg loxo gi nga xam ni teg nañ ko loxo Pape Cheikh Diallo ngir mbirum borom ñaari tur yi waykat bii di Djiby Dramé ak ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo di l'animateur vedette bu télé bii di TFM dana leen teg loxo moom chanteur bii di Pape Cheikh Diallo nag ku ñuy wax Doudou Lamine Diène di ab banquier moom mii la ñu jàpp ginnaaw ba mu xam ne ni Pape Cheikh Diallo ci boppam mooy ab nekkaaleem. boo xam ne ni Pape Cheikh Diallo ci boppam mooy ab nekkaaleem ginnaaw loolu brigade de recherche de la compagnie de Kër Massar bu ñu sukkandikoo ci information exclusive yu Sénégal daal di xam ne nag mbir mi ngi commencé ci ab enquête boo xam ne doon nañ ko amal ngir démanteler ab réseau des présumés homosexuels après l'arrestation de Mamadou Gningue moom mii moo daal di cité kon artiste bii di Djiby Dramé comme koo xam ni moom mooy amaawam exploitation téléphone bi nag daal bu célèbre musicien bi nag daal ne dafa wane nag daal ñoom ñi kon ñoo ngi doon dund nekk en couple ak banquier bu yooyu tur Doudou Lamine Diène moom mi sax nag daal moo daal dénoncé ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ci loolu yi daan nay waral tamit au total am nañ 12 présumés homosexuels maanaam kon fukki nit ak ñaar yoo xam ne jàpp nañ leen ci mbir moomee daal leen di placer en garde à vue pour association des malfaiteurs acte contre nature avec transmission volontaire de VIH/SIDA par rapport sexuel non protégé et mise en danger de la vie d'autrui ci loolu yi ba tey dañu ñëw ci beneen xibaar muy transmission ba tey di VIH/SIDA maanaam wàlleeg feebaru sida boo xam ni ci tayeef la ay mineurs yoo xam dañ leen koy def ak lu jëm ci wàllum acte contre nature proxénétisme en bande organisée pédophilie en bande organisée ba tey dig daan nay débusqué le réseau de Pierre Robert ñu daan koy teg loxo avril 2025 ca Beauvais nekk ca France Pierre Robert 73 ans la am di riche entrepreneur moom mi nag nekkoon ci ab centre d'un vaste réseau de pédopornographiques avec des ramifications au Sénégal où il possède plusieurs biens immobiliers moom prédateur bi nag daal fantasme yi mu amoon mooy transmission du VIH maanaam daal di wàlle fièvre bi nga xam ne moo di sida ci ay mineurs ci ay rapports sexuels yoo xam ne ko doon def moom mi nag daal daf doon recruter ci réewum Sénégal ay formateurs sexuels chargés de coucher avec des mineurs maanaam ñoo xam ñoo doon tëddee xale yii après daal leen di filmer ginnaaw ba ñu yónnee waat leen vidéo yi ba pare nag di leen laaj li nga xam ne moo di xaalis 14 membres jàpp nañ ko ci réseau mu bokk ci 4 formateurs sexuels ñu daal leen arrêté par la DIC diggante Dakar ak Kaolack exécution d'une commission rogatoire libifiant yoo xam ne fekk nañ ko ci ñoom wala kenn ci formateurs yi porteur du VIH/SIDA selon le critère voulu maanaam kon moom mi li mu bëggoon ci ñi nga xam ñoom la recruté day soxla nga am feebar bi nga xam ni moo di sida loolu yi nag daal ñu daal di fekk sax kenn ci ñooñu ñu doon jàpp mu nekk en plein débat sexuel maanaam kon jamono joo xam ni mu nga doon sëy levée de l'immunité parlementaire de Farba Ngom les députés convoqués en séance plénière lundi député convoqué na leen en séance plénière alterné 9 février 2026 à 10h bu ñu sukkandiku ci ab communiqué boo xam ne ñu ngi ko publié vendredi 6 février 2026 l'ordre du jour la ratification de la liste des membres de la commission des ad hoc chargée d'examiner la demande de levée de l'immunité parlementaire du député Mohamed Ngom ñu naan ko Farba Ngom loolu la Sénégal 7 daal di xamle. ñu ñëwaat ba tey ci beneen xibaar Macky Sall à l'ONU Madiambal Diagne daan nay pointé ab dilemme de Diomaye et le piège pour Sonko journaliste et patron de presse Madiambal Diagne mii daal di relancer le débat autour de l'éventuelle candidature de Macky Sall au poste de secrétaire général de l'ONU dans une publication sur Facebook buñ ko sukkandikoo ci Les Échos ñoom ñi nga xam ne daal reprendre boobu la publication ñi nga xam ne le fondateur de Le Quotidien daal nay wax nag ci boobu la mbir décision bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël ngir Ousmane Sonko daal ko présenté du premier ministre ci sommet ba nga xam ne Union africaine ñu ngi koy amal mu war a am le 14 et le 15 février à Addis Abeba bu ñu sukkandikoo ci Madiambal Diagne nag choix diplomatique boobee dafay tijji ñaari yoon ci ab lecture politique benn bi mooy mën naa agir ci ab esquive Diomaye cherché à éviter d'endosser un éventuel soutien du Sénégal à la candidature de son prédécesseur auprès de ses pairs africains. D'autre part décision boobee nag daal mën naa viser pour mu associer Ousmane Sonko directement ci li nga xam ne moo di ab choix favorable bu président Macky Sall te loolu nag mën na indi ab tension bu mag a mag ci parti bi nga xam ne moo di Pastef loolu daal kon mooy kàddu yi nga xam ne Madiambal Diagne daan na koy xamle ci loolu yi ba tey violence dans l'arène le gouverneur de Dakar daan nay convoqué Balla Gaye 2 ak Modou Lo face à face yi nga xam ne nag daal dafay am ak open press yi daan nañ koy suspendre ci ab titre conservatoire mais nag bu ñu sukkandikoo ci le quotidien sportif record liste Sénégal nag daan nay échappé ci li nga xam ne daal moo di ab suspension totale face à la violence récurrente
et au récent rixe entre les supporters de Guédiawaye et des Parcelles Assainies. Le ministre de l'Intérieur, Maître Bamba Cissé, donne instruction le gouverneur de Dakar, Ousmane Kane, de fermer l'arène. Cette dernière a cependant obtenu un sursis pour tenter une médiation de la dernière séance. Après union kon nag daal de crise daan nañ koy am daal regroupé woon l'assemblée des acteurs promoteurs managers lutteurs et présidents du CNG Bira Sène pour nag daal ab ultime avertissement. L'arène nationale daal di nekk nag ab bombe boo xam ne dañ ko war désamorcer. Le diagnostic de l'autorité administrative est alarmant. C'est basé sur un rapport des préfets. Le gouverneur a qualifié l'arène nationale de véritable bombe. ci loolu ba tey nag daal mu ni je n'ai été qu'une fois à l'arène nationale quand j'ai lu le rapport du préfet énumérant les manquements, j'ai eu des frictions, l'absence d'extincteurs fonctionnels alors que l'événement mobilise 200 à 300 millions loolu nag daal mu ni kenn du ko nangu maam extincteur sax amul ci li nga xam ne moo di stade ba. Représentant de l'exécutif au sommet, le ministre des Sports daan nay corriger nag daal défaut yooyu immédiatement sous peine de fermeture administrative du site mun nag daal ça n'ose pas sortir les jours de combat. Ousmane Kane daan na exprimer son exaspération face à l'insécurité bi nga xam ne dafay paralyser bu baax a baax capitale bu Sénégal mu ne même moom mi nga xam ne mooy gouverneur bu Dakar sax ñemewul génn këram bis boo xam ne combat dafa am daal dinay privilégié nag li ñuy wax dialogue muy waxtaan mais daal di avertir que nag la violence cessera par la force nee na violence daal day jeex te bañu ci dara mu ne nag daal si nécessaire car la sécurité des citoyens est non négociable mu ne bu ko jaree daal dinañ ko dakkal ci force maanaam ci doole ndax sécurité wu ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi moom kenn du ko maslaa daal di engagé wu nag sa propre responsabilité daal di nag daal il a martelé loolu maanaam j'ai demandé au ministre l'autorisation de tenir cette réunion maanaam maa saako ci ministre bi mu mayee ma daal def réunion bii pour donner absence bu mujj ci ñi nga xam ni ñoo yëngu ci wàllum làmb c'est ma crédibilité qui est en jeu mun nag daal kon moom jamono ji crédibilité moo nekk en jeu mu ne nag daal et je ne vais pas badiner avec ça. Balla Gaye 2 et Modou Lo sollicitent pour apaiser cette tension bi nag daal gouverneur daal ne demande explicitement ci tanoor yu làmb yi rawatina Balla Gaye 2 et Modou Lo ñu daal di exprimer wu nag daal publiquement wax ak waa axlu làmb bu ko defee ak daal di ñëwaat waaye nag ñu daal di kon gën a mën a nekk ci jàmm ak ci dal. Démantèlement d'un réseau de traite humaine à Kédougou. L'entente régionale Kédougou de la division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées des NTL dans les déférés 2 février 2026 a prévenu boo xam ne nag daal ci kanam procureur de la République près de le tribunal de grande instance de Kédougou lañ ko daal di yóbbu di ko topp association des malfaiteurs complicité de faux proxénétisme et traite de personnes l'opération ñu ngi ko amal nag ginnaaw exploitation d'un renseignement opérationnel buy signalé nag ab séquestration d'une jeune fille de nationalité nigérienne dans une concession du village de Baytilaay Kédougou bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne daan nañ ko jëlee ci daan nañ koy jot victime bi ci boppam dañ ko convoyé woon clandestinement ci réewum Sénégal pour daal koy livrer ci ab cagatu goo xam ne moom mii nag daal du ko sañ a bañ. Abonné leen ngeen activé cloche notification bi aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen jëf.